دعوتي في شاهدوها دوما بجدي yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy du leer foo wan gannaaw lëndëm sonal ko ta dootu leer réer na bada lambaatu ngir ak ñàkk xam ñi ma xam bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad mbokk yi ci sunu borom subhanahu wa taala mbokk yi ci diine lislaam noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di ñëwaat di àndaat ak yéen ci sunu jotaay yi nga xam ne dañ koo jagleel Ramadan nu ànd di taataan ci biir waamew alquranul karim xam ngeen ne noo ngi woon ci saaru mag wi ñuy wooye suratul baqara nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf cee indi loo xam ne ci ay tomb mat na juróom fukk jullit bi war koo moytu ndax day dox digganteem ak njub tey incha allahu taala dañuy sof ci sunu bindub démb di wax ne bokk na ci yi nga xam ne dana gàllankoor doomu aadama ji ba du jël ak njub mooy du mooy wan ginnaaw njub ga xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala bi mu ne jëloon naa kóllëre ci ñi nga xam ne ñoom la ñu wooye banu Israila bokk ca la ma leen santoon mooy ñu jël li ma wàcce ci ñoom te ñuy fàttaliku bu baax a baax ak di jëfandikoo bu baax a baax la nga xam ne moo nekk ci biir loolu ma wàcce ndax lee ñu mën a am ak ragal yàlla sunu boroom yàlla da caa teg ne summa tawallaytum min ba'di dhalik ginnaaw bi dañoo wane gannaaw bi dañoo dummóoyu gannaaw bi dañoo teqliko ak loolee nga xam ne moo leen waroon a jubal borom bi nee na wa id axadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum tuura xudu ma aataynaakum bi quwwa wadkuru ma fihi la'allakum tattaquun thumma tawallaytum min ba'di dhalik da ngeen di fàttaliku yéen banu Israila ba ma jëlee ci yéen kóllëre gu dëgër a dëgër àgg naa ci yëkkati doj wu mag a mag mu tiim leen ma xamal leen ne da ngeen jël li nga xam ne moom laa leen jox ci beneen barab wa id nataqna fawqahumul jabal wa zannu annahu waaqi'un bihim xudu ma aataynaakum bi quwwa nga xam ne àgg nañ foofu yàlla àgg na ci bëgg ñoom ñu jël ak njub ba tiimal leen montagne yu mag a mag a mag ne leen faaw da ngeen jël li nga xam ne moom laa wàcc ci yéen waaye ginnaaw bi dañ ko mujj du mooy ndax dañ ko jëlu ñàkk pexe kon li ñuy wax attawalli njub gi leer ci sa kana ba noppi wëlbatiku nga gis leneen wala topp sa bakkan wala topp seytaane wala topp àddina wan ko ginnaaw loolu dana dox diggante nit ki ak njub ñaareel ba ci dox diggante nit ki ak njub mooy ata'annutu fil jidaali maanaam nit koo xam ne bu déggee li nga xam ne mooy ndigal moom róobe rek mooy yitteem faaw rek dana jéema am ay kàddu yoo xam ne da koy indi ngir rek ndigal loola bañ a doon lu leer xam ngeen ne dañoo masaray nit ci banu Israila ñu koy jiiñante seen biir kenn ku nekk naan yaa ko rey suñ borom yàlla dogal ñu ñëw ci Muusa di ko laaj mu jox leen mandarga mi wane ne diw moo rey diw
mu ne leen sunu borom subhanahu wa taala nee na ngeen rey aw nag inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara bu ñu reyoon aw nag rek mu jeex la yàlla sunu borom bëgg a feeñal dana ko feeñal waaye ña nga nekk di def li ñuy wax maanaam kanget nit ki wax la loo xam ne mooy ak dëggam nga di ko kangetloo naan ko ndax dang noo bëgg a jàppe dégg nga ñoo xam ne daal say fowukaay lañu sa yëjukaay lañu atattaxiduna huzua mu ne leen yàlla na ma yàlla sa borom musal may bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer ndax loolu ñi réer a koy def bañ xamee ne caaxaanut mi ngi ci ak dëggam ñu ne ko léegi kon wool nu sa borom yàlla ñaanal nu sa borom yàlla mu leeral nu nag wi nu muy mel mu ne leen nag wi day du nekk nag woo xam ne gone la waaye itam du nekk nag woo xam ne mag lay doon la faridu wala bikr day nekk nag wu digg doomu rek du doon mag waaye du doon ndaw awaanum bayna dalik ne leen fafaalu ma tumarun loolu xanaa leer na ñu ne ko déedéet dañoo bëgg itam nga laajalaat nu sa borom subhanahu wa taala mu wax nu wirgo wi maanaam couleur bi maa lawnuha mu daal leen ne couleur bi day maanaam day mboq boo xam ne bu leer lay doon safra u faqi nga xam ne boo ko xoolee wirgo wi rek da lay bégloo yow mi koy xool lawnuha tasurru nazirin ñu ne ko léegi kon dang nuy leeral dégg nga boo wooyee sa borom yàlla ñaan ko bëgg nañ mu yokk nu ak leeral ci yëf yi ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi ndax nag yi dañoo nuroo innal baqara tashaaba alayna bu soobee yàlla dana nu gindeeku gis nga wa inna insha allahu la muhtadun mu daal di gën a yokkaat ak leeral ne leen nag lay doon woo xam ne du doon nagu mokk woo xam ne si day ruuj suuf yi dégg nga di ñu wax labourer suuf la dalulun tusil ard du nekk itam nag woo xam ne dañ koy wëgge dégg nga di ci mandale mbay wala dasqal xars maanaam du nekk nag woo xam ne si dañ koy mandale ay tool nag lay doon wax ne wenn melo lay yor foofee nag lañ ko soog a wax ne ko nag maanaa al aana ji ita bil xaq yaa ngi soog a indi li nga xam ne mooy ak dëgg borom bi subhanahu wa taala nee na tuuti sax seenu féttéerlu tuuti ngir seenu jéggi dayoo tuuti kon duñ def loolee ñu leen sant wa maa kaadu yafaaluun naam kon def nañ waaye li leen gàllankoor dox seen digganteeg def fa saasa mooy li ñuy wax ataanut loolu itam képp koo xam ne si moom ngay dund itam loolu dana la gàllankoor koo xam ne loo dégg lu nekk muy ndigalul yàlla laay ju leer naññi xadis bu leer naññi nga nekk fa di taanut dégg nga di jidaal te bu fekkoon ne jidaal bi sax da nga koy teg ci xam-xam waaye li yàlla wax ci alxuraan ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jidaal duñ ko teg ci xam-xam duñ ko teg ci téere boo xam ne si bu leen di indil ak leer lay doon wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir duñ ko teg ci ak njub duñ ko teg itam ci xam-xam maanaam ñoom ji daal moo leen neex rek ji daal moo leen neex loolu day dox diggante nit ki ak njub borom bi subhanahu wa taala kon looli mu tudd te tuddal ko banu Israila ñu di ko moytu bu baax a baax a baax ndax ñoom seen jikko yooyu sun borom yàlla di ñaawlu ay jikko la yoo xam ne day jikko yooyu kum nekk ci yow rek mën na laa gàllankoor ba doo mën a jël lii nga xam ne mooy ak njub fa saasa bokk na ci yi nga xam ne dana gàllankoor doomu aadama ci muy gindeeku di jaar ci yoon wa mooy di tànn lu muy jël ak lu muy bàyyi afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd am na ñoo xam ne buñ ne yàlla sa borom day santaane na dégg nga ma ñu def nangam fekk loola dëppoo na ak seen bànneex dëppoo na ak seen bëgg-bëgg ñoom dañuy daal di def loola fa saasa wa in yakun lahumul haqqu ya'tu ilayhi mud'inin waaye buñ ne yàlla suñu borom kat daa santaane ne
nañ def lii yonent yàlla Muhammad ka daa santaan nañ def lii ñu gis ne loolu daal moom arrangé wu leen loolu wax dëgg yàlla arrangé wu leen su boobaa dañ naan noonu daal noo ngi jàpp ci lee nga xam ne moo njëkk a ñëw wala lii nga xam daal dëppoo na ak suñu bakkan di ko jëfe lee nag moom nu teg ko ne loola borom bi subhaanahu wa taala ŋàññi na ci aw nit te mooy jël lenn téere bi bàyyi lenn téere bi maanaam téere bi moom du ne nit ki daa amuk tànn ci di jël lii di bàyyi lii loolu mbirum doomu aadama lañ koy def waaye ndigali yàlla yi moom lépp la ñuy jëlandoo udxulu fi silmi kaafa waaye dugal benn tànk ci biir lislaam ji beneen tànk ba nekk ci biti lislaam nga xam ne daal yow am na yoo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo ci biir lislaam waaye am na ca yoo xam ne moom waxoo ca dara say doom ñu ngi ci biir kër gi ñoom du ñu muur seen yaram say soxnaa ngi ci biir kër gi du ñu muur seen aw yaram bu dee itam lu jëm ci wàllu xeesal ña ngay soppi seenu yaram loolu daal moom nangu nga ña ngi koy def te xam nga ne tere yàlla la waaye nag teewul yaa ngi dem ci jàkka ji yaa ngi julli mën naa am sax yaa ngi joxe asaka kon am na loo tànn ci alxuraan di ko jëfandikoo am leneen loo xam ne si moom boole woo ca sa bopp te loolu lu yaatu ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la sahaaba yi yonente bi alayhi salatu wasallam foofu rek lañ rawee nit ñi ñoom lépp loo xam ne xam nañ ne yàllaa ko digle fa saasa lañ koy daal di jëfe fa saasa lañ koy daal di jëfe duñ am lenn luñ ciy tànn dañuy génne seen bakkan ci mbir yi génne lépp loo xam ne seen cërub bakkan la ba jëfee ga day nekk lu yomb ci ñoom moo tax sax buñ masaana sant nit dara kooko di diital dañ koy daal di mere fa saasa donte sax kooku seen doom la bu leen fàtte kenn ci saxaaba yi wax doomam ne ko yonent yàlla Muhammad bi de sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen tere jibéeri yàlla yi jàkka yàlla yi mu daal di ne ko wallahi la namna'ahunna xam naa fiira ko jàpp mu ne wallahi maanaam bu nu jigéen ñi tàggoo bëgg a dem ca jàkka yi dañ leen di gàllankoor kookee doon wax ak baayam jamono jooja fa sabbahu sabban daanaka daf ko xaw a ŋàññi gu mag aw ŋàññi wu rëy woo xam ne mosu koo def ne ko maa ngi naan la yonte bi nee na alayhi salaatu salaam nga ciy teg kàddu kon ñoom mosuñoo nangu ngay dégg lu bàyyi ko ci yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di ca teg lu may xanaa dégg naa lu may xanaa topp naa kon mbokk yi ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax alxuraan boo dee jël da ngay jël lépp soo dee bàyyi itam nga bàyyi lépp rek mu leer nga xam ne yow doonoo ab julit waaye jël lii bàyyi lii dëggal nag mën ngaa am loo xam ne si bàyyi ga nga koy bàyyi du da nga koo bàyyi ngir ne lii ci boppam daa bokkul ci diine ji waaye subaa itam nga xam ne sa gàttañ lu rek la nga xam ne lii sa gàttañ lu la nga xam ne lii sa ñàkk solo rek la waaye say bakkaar yu bari rek la sax laay wax ndaxte bu dul ko ne sa bakkaar yu bari loola da nga ko mën a jël da nga ko mën a jëfandikoo kon buntu boobu mat naa bàyyi xel mooy jël leen ci téere bi bàyyi leen li yàlla am na ñu ko ŋàññe afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd loolu day tax njub gi dëggantaan dégg nga du mat mi ngi mel ne tey nga dem ci benn médecin rek boo xam ne si ku qualifié la ci liggéeyam mu xool la ba gis ne daal garab gi da nga ko war a jël jëfandikoo ko nga dem tànn yenn yi jënd ko ci pharmacie bi di ñëw di ko naan bàyyi ja des nga ne amoo ci soxla te ñuy ay garab yoo xam ne si docteur bi xool na ba xam ne garab yi dañoo war a ànd ngir ñu mën a am liggéey bu ñu def ci sa yaram wi loolu xam-xam loolu la ko jox waaye bi yow da ngaa dem jënd yenn yi ca des nag jëndoo ko mën naa am xëy na la ko tee jënd da nga ko mënul la ko tee jënd xam da nga ko bëggul ndaxte day ay garab yu wex waaye su boobaa itam la nga doon jàmbat ci sa yaram la nga doon jàmbat mu doon aw wér di bale jàppal ne loolaa mi ngi fi yow du fa jug li yàlla suñu borom indi muy lislaam nga xam daf noo war a saafara ci sunuy xel war noo saafara ci sunuy ruux war noo saafara ci sunu lépp buñ ko jëfandikoo wut xanaa di jëfandikoo yenn yi di bàyyi ca des subaa sunu ngëm yàlla day manqué du mën a mat bokk na ci itam gàllankoor yi nga xam ne dana dox diggante nit ki ak njub mooy iñaan yahudi moo leen dal ba mënuñoo topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam borom bi nee na ñu bëree bëri ci ahlu kitaab
dañ ne woon siiw delloo leen yéen jullit ñi ngeen doon ay yéefar xam nañ xel ne yéen da ngeen a nekkoon ci ak réer gu méttee métti nekkoon ci ak lëndëm gu méttee métti di tañaxu ba lislaam ñëw leeralal leen ñoom xam nañ loolu ndax xam nañ ne lislaam mooy diine ji mujj ndax jàng nañ ko ci seeni téere waaye njub gi nga xam ne da ngeen leen caa jiitu coxorte ak iñaan sax laa bëgg a wax iñaan goo xam ne daa nekk ci ñoom gannaaw bu leen njub gi leeree nañ moo dox seen digganteeku njub borom bi ne wadda kathirum min ahli kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara da caa teg hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq gannaaw boo xamee ne ñoom xam nañ xel ne lii muy ak dëgg waaye iñaan dong moo dox seen digganteeg loola iñaan képp du leneen loolu itam gàllankoor la buy dox diggante nit ki ak njub xam nga ne kii kat li muy woote dëgg la xam nga ne kat kii li muy woote ak njub la waaye iñaane goo ko iñaane tax nanguwoo jël njub googee bokk na ci itam yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama te yàlla feeñal ko ci biir saar wi mooy nag barab yi nga xam ne ay barabi njub la nga di ko xeex barab yi nga xam ne fa la ñuy tasaare ak njub fa la leeru yàlla nga di jollee nga di ko xeex lu mel ne jàkkay yàlla yi bu fi kenn tafsir bu fi kenn leerali xadis jàkka ji xanaa moom du jàkkay sun borom subhanahu wa taala xanaa tafsir weesuwut leeral waxi sun borom yàlla xanaa bu amee lenn lu ñuy leeral ca jàkka ja leeral fa waxi sun borom yàlla ma nga xam ne moom jàkka ja moo ci gën a yey xanaa bu amee ñenn ñu ñëw ci jàkka ja di toog di diglu ñu diglu waxi yàlla moo ci gën a yey waaye borom bi nee na amul kenn ku dàqatooñ koo xam ne si dégg nga day gàllankoor jàkkay sun borom yàlla yi ba duñ ko fa tudd wa man azlamu mimman manaa masajid allahi an yudkara fiha ismuhu moom daal ma ngay gàllankoor jàkk yàlla yi ba di suufu tudd aw turam yëmul ci loolu waaye wa saa fi xaraabiha maanaam lépp lu man ngir jàkka ji ràpp daf koy def jàkka nag kenn dañoo di ko ràppal fekk ñu peinture ko ngay dindi peinture ba wala fekk mu am courant ngay dagg courant ba loolu ab jël du ko def waaye xaraab taxrib maanawi mooy lan mooy la ko waroon a dundal la waroon dundal jàkka ja waroon a dundal waa jàkka ja muy di leen leeral lu jëm ci alquran nga fexe ba jàkka jooja dégg nga ma loolu amutu fa jàkka jooja de bu fekkoon ne dana mën a taxaw ëllëg sa digganteeg sa borom yàlla dana la jooy lool ndax la nga xam ne yaa ko gàllankoor ba defatuñ ko ca biir jàkka jooje te moom mu gëne woon ko ay féete woon ca kaw yeneen jàkka yi ca des ndax pàkk yi dañoo gënante te pàkk bu nekk la muy gëne moroom ja mooy la ñuy def ca pàkk ba jàkka ji am na lu ñu fa doon def loo xam ne si julli la dégg nga loo xam ne leeral alxuraan la yow nga dox ba loolu amutut ba nga xam ne si tey maanaa ku fa jaar da nga naan lii sax musu fa am loola day wax dëgg yàlla borom bi nee na kooku day ki def loolu day su ngeen xamee kenn kooko dàqatoo ngeen wax ma laaj la boo xam ne daf ko samp ne wa man azlamu mimman manaa masajid allahi an yudkara fiha ismuhu wa saa fi xaraabiha ndax jàkka li safaano ak xaraab mooy taamir mooy di ko dundal te innama yaamuru masajid allah man amana billahi wal yawmil axiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah ñooñu képp ñoo mën a dundal jàkka ñoo xam ne gëm nañu yàlla gëm gu wér ci seeni xol gëm alaxira di taxawal julli di joxe azaka waaye ragaluñ kenn màggaluñ kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak njub mooy di niru lu yahudi ak an nasara ci seeni diine borom bi nee na yahudi ak nasara yi duñu leen mës a gërëm tànk topp leen seen diine ji li feeg jékkiwu leen ba yàgg ngeen xëy rek daan ne léegi noo ngi jël li nga xam ne ci seen diina la bokk li feeg defu leen loola topp leen ñoom ca seeni diine topp leen ci seeni màndarga ya nga xam ne mooy tegtale seeni diine li feeg loola amul duñ leen gërëm walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum waaye borom lu mu ci teg dane qul inna huda allahi wal huda na ngeen xam ne njubug yàlla gi mooy ak njub
njubug yàlla gi mooy alquran njubug yàlla gi mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yahudi yi nga xam ne ñoom diina jañu nekk soppi nañ ko bu yàgg-yàgg an nasaara ñi nga xam ne ñoom diina jañu nekk soppi nañ ko bu yàgg-yàgg ba noppi nag di ci convaincre nit ñi di leen ci wan naa leen kunu huudan aw nasaara yahudi naa leen kunu huudan nasaara ne kunu nasaara borom bi ne déedéet ñaar yooyu bu ngeen ci def du ngeen gindeeku te ñoom loolu la ñuy wax kunu huudan aw nasaara tahtadu doon leen ay yahud ndax ngeen gindeeku nasaara yi naan doon leen ay nasaara ndax ngeen gindeeku borom bi ne déet diina ja Ibrahima jaaroon rek fa la leen jaarolo qul bal millata Ibrahima hanifa keneen koo xam ne itam yaa ngay wax nit ñi naan leen doon leen ay nangam ngir ngeen gindeeku doon leen nangam ngir ngeen gindeeku te fekk la nga leen di woo bokkut ak la Ibrahima nekkoon bokkut ak la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon itam borom bi uxud lay wax uxu déedéet ku leen woo ci naan leen doon leen nangam ngir ngeen gindeeku borom bi nee na ne leen déedéet na ngeen gàntal ndaxte lenn rek ay tax a gindeeku mooy diina ji Ibrahima nekkoon te mooy diina joo xam ne si da ngay bàyyi mbooleem loo xam ne ak bokkaale yàlla la diina joo xam ne si mooy wéetal yàlla ju set wicc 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 qul bal millata Ibrahima hanifa Ibrahima masta bokk ci bokkaale kat yàlla yow ma kaana minal mushrikiin tomb bi nga xam ne si fi la nuy taxaw tey tam bokk ci gàllankoor yi dox diggante nit ki ak njub mooy xel mu gàtt ñu bëree bëri ndeysaan seen xel ñàggum ñàkk xóot ñàggum ñàkk nàcc nam war a nàcce tax na léeg-léeg ñu gis loo xam ne ak njub gu leer naññ lay doon waaye day mel ne daal ñoom seenum xel dégg nga ñoom ñu jël yeneen yoo xam ne yu ñàkk solo la yoo xam ne bu ñu jëfandikoon seen xel rek dañuy xam xel na lii maanaa wax dëgg yàlla doon luñ war a topp lii lañ war a topp waaye seen xel mu gàtt moo leen di gàllankoor gisoo bi nga xamee ne yàlla sa borom santaane na ne léegi nañuy jëm ci kaaba gi fekk boobu baytul maqdis lu mat fukki weer ak juróom-benn saxaaba yi ñëw nañ Madina suñu julli baytul maqdis la ñuy jëm waaye bi yàlla sa borom santaane nañ jëm léegi ci kaaba gi borom bi nee na sa yaqulu sufahaa'u minan naas maa wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha gis nga as-sufahaa'u leen tuddee mooy ñi nga xam ne seeni xel dafa woyof ay kannas lañ maanaa seeni xel dafa yàqu dañ na wax ñii lan moo leen jekki-jekki rek bàyyiloo leen xibla ba nga xam ne si fa lañ doon jëm borom bi ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen yàlla moom penku bi yàlla moom soow bi gannaaw moom penku bi nag moom soow bi kon fu ko neex lay santaane ñu jëm fa qul lillahi almashriqu walmaghrib gis nga lam ca teg mooy yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim yàlla mooy gindi ku ko soob teg ko ci siraatin mustaqim te moom gindi jullit ñi mooy li ko soob moo tax mu jëmloo leen fee ca Kaaba ga yéen ñi nga xam ne gindi leen soobu ko nag yéen la bàyyeeg seeni bakkan bàyyee leen seen ak seen sago ngeen di wax seen wax yi nga xam ne teguwul ci xam-xam kon noo ngi taxawlu foofu di ñaan ci sunu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy dégg wax waaye buñ ko déggee xool la gën a rafet ci biir wax ja ñu topp loolee alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ulaika alladina hadahumullah ñooñe la yàlla gindi wa ulaika hum ulul albaabi ñooñe ñooy waroom xel yi wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin